أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bismillahi rahmaani rahim seen mbokk la Bàcci Touré ñu ñëw ci ñu sëriñ bi delloo ci yërmaande boromam ñu denc ko ci dëkkam bii di Touba bismillahi rahmaani rahim diglooti leen ma samba doomi Anta moo del si tey ci doomi Maam Moor Anta xew-xew bu rëy ba woon fa nii gi Jurbel ngir booba xew laa bëggoon a taarixal asayxu Abdullahi moom sëñ Xamsatu yiwam mu rëy wanay dolleeku jannatu moo woolu woon jàmbaar ja sëñ Faatak ko mu wax nu dem gali taxoon ñu xam ko Seex Bamba daa na gane Maxtaar Binta lii la waxoon fa néeg ba Maxtaar Binta keroog la wax séddale nan sun ruu yi ñay fekki déwén ñépp dëkkee noy bisub keroog la woolu sëñ Matar Gay jox ko ndigal ngir mu defar ak gaal gu rëy lo waay joxe ngir nang ko def foofa la wax ngir googa gaal ma nga fa njëreem farfa sax fukk ak juróom ñett dibéer la tombeloon aw mu aram diglul ma wax ña ca xewoon bisub keroog la woolu Seex Faatak Jóob mooy ka mujj wax ak sëriñ bi wax ju diib keroog la aksi fekk Seexi Bamba toog ca catulal ba nag la toog bisub keroog la naan nang ma waxal Seex Xaafiya nay jiite waay nit ñi defar seen sappe ya lii ay mu jëkk waxam mu jëm ci julli waay lam mu ja wax ci ak dundam lii la bilaay keroog la Seex Faatak ko naan ko xawa saar soxla na saa fara tawat demoo ko gaar yii soxla daal mooy ye mujjee ci am noppam te lii itam la mujj wax ci ak dundam altine ja moom yëngu na sëriñ bi Ablaay Touré moo mujj gis sëriñ bi diglul ma wax Seex Mustapha nam def ba ñëw Ahmadu Njaay ngiraan de moo ma wax la xew gaawu ba fukki fan ya tegoon juróom ñaar ca tam xarit Tuubaa Kayel fa la départ keroog la kun dey Mustapha xibaar ba keroog la toog ca yéen ba mel ni baay ba keroog la jógin wu gaaw di daagu woowa doxin xaw naa niroo kuy ñukku tabbi ca biir tóokóor ba ànd ak jaaxle ak rat gu rëy fa la taxaw di xoole boobee la moor jàndam jógit ba topp ko Seex Mustapha xibaar ko mbir ya deey ko daa xam lu wax ak man ci biir sunu yéen ba te kooka lam ma wax xanaa dogal ba bu ma xamee ñeen fukki at man Mustapha lii la ma wax dootuma xam man kilifa ñeen fukki at xam naa ko ren yooyu mat na ki wax ak man moom li ma wax de wér na boobee la war otom ba jëm si Tuuba cay booba seey ma ngay niroog baayam ba keroog la aksi dugg ci biir këram ga mooy kër ga woon sura yëgut yàggut ca kër ga as diir la def keroog la jëm xusnu ma aab war ca otom man yéemu naa ca yooya njaab keroog la dugg néegam yàggut dal di dikkaat keroog la jaar polle ba jaar nay la demaat bisab keroog la jaar kellal ña sant Jóob Ahmed la woo ma xureja moo sant Jóob ñu ne ko daa dem tool xanaa ñu wooyu ko keroog la naan jëru ko daal nuyul ma ko boobee la bind ab bataaxel ba ko fa dal di jubal yoonam wa sax moom yàggu fa keroog la jaar fa Daaru Muxti leer ga xel mu rafet ma wër ko ak jàmbaar ga foofee la gis Seex Abdoulaye Jóob lew ne mu laaj ko foo jóge mu ne ko lew ne mu daal di yéeg ca biir otom jëm ñaaxeen mook Abdoulaye Jóob ñoo langoo keroog yéen kàddoom ga nag dal di waxaat ak Mustapha walbatikul nga jëm si njëre Mustapha teewul mu dem ñaaxeen fa sëñ Mat Silla keroog la bég moo Mat Silla lii mbégte la keroog la naan toolub àllarba bi waay yow nang ko xaar ndaxate nu xam yi lay gaay keroog la Mustapha tànnal ko altene keroog la naan subaa ca gën wool mag gone sëñ Mat Silla keroog la woowaa dëkk ba santaane tool yawoon fa tool àllarba keroog la xamle Mustapha moom mi ngi fi altine jooja ñëpp a bég ndax mi ngi fi keroog la naan na ñëpp wëyi ca tool ya te suñ noppee ngir nañ ma xaar ca ker ya keroog la sant ñëpp boole waar leen mboolem ña teew mag ak xale goneeg jigéen boobee la dil siwaat ca kër ga ñaaxeen keroog la naan na ñëpp ñaan te wax amiin fal la fa naan keroog guddik talaata ba mu xëyee bat set bisub talaata keroog la jaar gàdd ba àgg gaawaan
fa baay taxam xéewal ya wër koy baawaan keroog la naan ko Mustafa da ngay fanaan mu ne ko déet njaareem de laa bëgg fanaan ngir sama ngan gang ma digoon du doon tey lii lan waxan te Mustafa moom dal di wëyi Seex Anta jox na ko keroog saako cere joxaat ko ba bu rëy rëy nee ma gore keroog la Mustafa joxaat ko saamaam Ahmed Lamine baarama woon di ab sangam kooka yoroon maam Hastu Mbakke gaawaan xaalim la woon moo raw ci réewi Soodaan foofee la Mustafa ba woo jëm njaareem bam ne jalañ la baay ba daal di dem Naxiim Seex Mustafa jullee timis ca biir këram bam salmalee la doora dem seet way juram keroog la ànd ak Ahmadul Lamina Matar Si lak Seex Xari Jeng neel wér naa Seex Abdoulaye man dolli Jóob ak lew na yii la juróom ñoo ànd bis ba neena fa buntu Seex Masamba Mbakke caat ma foofee la jaare tey niroog sun mbër ma Seex faa takko la Mustafa far woolu laaj ko mbirum sëriñ bi jar naa xoolu keroog la ànd ak Mustafa ba wan ko fan ko mujjee gis altane lii xam ko keroog la waaj di saf rasulullahi boobee la ruu ga wëy xaras billahi keroog la woo bal la coro yëgal ko ko ñu ànd dem wax ko kumaandang déey ko ko buntu sëriñ paate falan jaare keroog ca sawu ba fala tubaab ba jaar keroog médecin la àndaloon nit ku ñuul la ñu xool jëmam ju tedd joojee mbër la keroog kumaandang gis na jëmmi sëñ bi Seex Mustafa wax ko bëggam ngir buur bi keroog la naan dama bëggoon yóbbu ko nag Tuubaa gile ngir suturaal jëmam ja nag man ngeen a dem dinaa ko wax saa kilifa tubaab ba daal lii la ko wax ba jóge fa keroog la Mustafa di woo Basiiru ak tandaxi mooy naar ba xam walooru Sëriñ Malaamin Jóob ma woon ak tandaxi ñooña ka waajal mel ni gaa yi tandaxi keroog la Mustafa na sëñ Balla Coro sa oto ba ndax du ñëwit dal di taru marque dalaay loolaay marque oto ba ñu fab jëmam tàbbal ci biir jëm Tuuba ngir Duudu Siis moo doon safoor ba doon dawal yëgut lu xew ba àgg Tuuba ci jubal Sëriñ Basiiru tandaxi Seex Xari Jeng ak sëñ Matar Si la ma woon wégéej wa nag ñoo indi sëñ bi ñeent lan ca oto ba ak Duudu Siis ma doon dawal seen oto ba Sëriñ Abbas Seex Abdourahman Touré ma Seex Touré ma am jee lima la lim ta dolli ma bul faate Seex Juuf ñeent lan ñoo dabi woon Xasan Yatim ab otoom lañ luye woon ñoom ba ñëwee ñoo wooyi woon kilifa yi ay ndaw lañu ñoom ñeent yi ñooy waliyu Seex Abdoulaye Joob lew na wax ko Ceerno Faati moo dem fa Daarul Mufti yoonam waati Seex Xari Jang moo wooyi woon sëñ Mbakke foofee gede fekk mu waaj ba jekki ñu wooyi Seex Fadiilu Mbakke Ndindi sëñ daama woon Daarul Xalim ñëw fuddu ma lim fi gaaya teew keroog ca bis ba fanweer yu teg ñeent de mooy seen lim ba Sëriñ Basiiru Mahamadan mooy naar ba Seex Xari Jang Ahmed Lamine ñeenteel ba Sëriñ Matar Silla Mbakke Mbusoobe maam Cerno Ibra Faati jar naa joobe sëñ daama woon Daarul Alim sëñ Fallu ndaw gaa yu baax yu gëm sëriñ bi doylu Muhammadu ma sant la am Saadix Buso Muhammadu ma sant Faal sëriñ Buso Baara Sila ak Cerno Faal sëñ Ibra Ndaw Maamur Jaxate nang ko lim duñ mbër yu ndaw Seex Abdoulaye Joob lew na say xubaare gay Sëriñ Matar Sàmb wa say xumuudu mbay Sëriñ Mamar mu mag ma woon mbay siise la dolli ca njaase koo këmbër mun tànn la Sëriñ Manumbe Mbàkke mat Laamin Gay ma Joob ma woon topp bi di bëkk néeg bu rëy sañaa feñang biraay ma njaay sëñ Muudu Faal ñaar fukk yu teeg juróom ñett ñooy mag ña daal tuut tànk ya neel yeddu jaañ ma nga ca woon Sëriñ ma jëmbu Xari Siisa ñaara ngi noon Sëriñ Abbas mu Sayxu Mbakke Buusa jàmbaar la woon mooy doomi sëñ Mbakke Buusa Seex Abdourahman Sayxu Xalliw Tuure Seex Juuf tamit buy fàtte sëñ Seex Tuure tuut tànk ya nii la nu tollu xam ko waay ñoo fekke woon dencub sëriñ bi la gaay sëñ Mbakke Buusa moo ko jullee bisub keroog ma wax la gaay a gas ba xam foofa ba toog sëñ Ibra Ndaw ak Sayxu Maamur Jaxate ñoo gas barab ba booba bis lum doonati Ahmed Lamine ak naar ba bokku tandaxi ñoo yor jëmam jëgey niroog waa tandaxi ak Seex Manumbe Mbakke moo leen fa ñetteel yii ñetta yor jëmam ju tedd du jooja daal sëñ Baara Xari Faal limal sëñ Baara Gay
ñoo doon nangu jëmam njëkkat noonu la nu doy ban tàmbalee fab suuf sa nag di yéewanal keroog la naar ba noddu ca kaw dal di bérél sëñ Mbàkke Buusa moo jullee sëriñ bi moo leen jiite julli suba ngir buur bi ban salmalee lan dal di ñëw far yeggale keroog ñu daaj bar daasu seng matale nee na keroog laa tasaloo bu leen laaj la xaw keroog moo gën a metti kun daaj bisab keroog xaddina mel ni urmbal ca yàlla booba bisu fani gi Jurbel allahumma salli ala sayyidina muhammadin أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم